alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma baad. mbokk julliñ ginnaaw bu ñu sante yàlla subhanahu wa taala di ñaan yàlla mu dollu xéewal ak mucc ci yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu xam ne mbokk yi doomu aadama dox gi muy dox jëm ci suñ boroom, dox gi muy dox jëm ci alaaxira faw dana dajeek ay pakk-pakk, faw dana jànkuwanteeg ay metit ak ay coono. yenn saa yi bànneexam moo koy gañe ba mu mujj jàdd yoon, waaye yenn saa yi ay lënt-lënt mooy solu ci bopp bi ba mu mujj nekk ci leneen. yenn saa yi mu nekk ku jaaxle lool, nekk ku gëlëm, du xam fan lay wutee ndimbal, du xam fan lay rawee, ba kanam di ko dig ay dig, seytaane di ko xëcc ngir jenguloo ko. ca ñoom ñaar ñooy noonu doomu aadama yi, ñu ngi koy préparé saa su nekk, di ko lalal ay pexe saa su nekk. kooku lan mooy pexe, lan mooy génn waayam? moo tax waa ji ñëwoon ci cheikhul islam ibnu taymiya di jàmbat feebaram boobu, di jàmbat jàngoroom jooju muy ak jaaxle ak gëlëm gum gëlëm ci kaw suuf ci dundam. ne ko lan mooy saafara koo xam ne jàngoro ji daa dem ba jekku ko? lan mooy pexe ci koo xam ne dafa dem ba yàqute domine ko ba xamatul fu mu jëm? nan lay def koo xam ne ak tayyeel moo ko not, moo ko gañe? lan mooy yoon bi nga xam ne mooy jëm ci tawfiiqu suñ borom subhanahu wa taala? nee na su bëggee fàttaliku, bëgg a jub, nee na ay xalaat ñëw, seytaane dikkal ko ba mu mujj bàyyi loolu nekk ci leneen. nee na bu demee bëgg a góor-góorlu, bëgg a wax ne maa ngi tàmbalee jub, maa ngi tàmbalee def li nga xam ne moom la ma yàlla digal, nee na loola du ànt, day daal di échec, day def tuuti rek daal di mujj bàyyiwaat, gis ne xolam mi ngi commencé wow. nee na bànneex moo ko gañe ba nga gis ko ci waxtoom yépp day mel ne ku gëlëm, day màndi sax ci géeju li nga xam ne mooy bànneexam, du gisati dara. nee na su bëggee jege lépp li nga xam ne ay sabab yuy tax mu jege borom bi, nee na loolu day tàqalikoo, day mel ne loolu nekkatu fi. nee na jéem naa wut saafara ba sonn, gàddaay na mbokk yi ak xame yi, jàpp ne loolu dana ko saafara, waaye nee na loolu indiwul ko saafara. loolu yokku ko lu dul jaaxle, lu dul gëlëm. mu bëgg ci boroom xam-xam bi mu jox ko saafara ci loolu nga xam ne moom lay jànkuwante, ci loolu nga xam ne kenn ku nekk ci ñun mi ngi koy yëg ci biiram yenn saa yi, di yëg wàññi kum gëm yàlla ci xolam, di yëg ak tayyeel bu muy tayyeel bu taxawee di jaamu yàlla, du yëg neexaayu jaamu yàlla bu ci nekkee, du yëg neexaayu julli, du yëg neexaayu jàng alquraanu karim, du am dara lu muy def ci moom. loolu jàngoro la, waaye nag nit bu demee ba yëg ne loolu jàngoro la, loola mooy tàmbale ma saafara. ndax saafara fi muy tàmbalee mooy nga yëg ne yow am na jàngoro ju nekk ci yow. nee na mu tontu ko tontu yu am solo, ne ko loolu day saafara si mooy dellu ci yàlla, bàyyi say mbir yàlla, bàyyee say mbir yàlla dellu ci moom. waaye wa dawaamu tadarru ila allah, sax gi ngay soxla toroxlul yàlla subhanahu wa taala. mbokk yi, toroxlul yàlla subhanahu wa taala mooy saafara jàngoro yu baree baree bari, mooy saafara musiba yu baree bari yoo xam ne nit ñi ñu ngi koy dund. nit ñi ñu ngi dund ay musiba yu baree bari yoo xam ne da leen di dal ci seen àdduna, ñuy wër ay saafara ci yeneeni bunt yu baree bari yoo xam ne ay saafara yu feeñ la, saafara zahir la. ñu jàpp ne loolu rek mooy saafara si, loolu rek moo leen mën a teggil tiis yi ñuy dund, moo xam ñàkk alal la, moo xam crise économie bi am, moo xam ak ay tooñaange yu leen di teg ci seen kaw ci seen biir réew. ñuy wut ay yeneeni saafara, bàyyi fi saafara ji nga xam ne saafara si nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala moo ko joxe. suñ borom subhanahu wa taala wax nañu ci alquran ne dellu ci moom toroxlul ko
toroxlul ko moom suñ borom subhanahu wa taala dellu ci moom nangu ne ñun ay jaamam lañ nee na loolu saafara la ci jafe-jafe yu bari suñ borom nee na falawlaa iz jaahum ba'sunaa tadarra'u lu teewoon ba suñu mbir ñëwee ak suñuy nattu suñuy tartar ba mu ñëwee lu teewoon ñu dellu ci man lu teewoon ñu toroxlul waaye walakin qasat qulubuhum waaye seeni xol dafa wow ñuy dem ci yeneen di wëri saafara feneen moo tax dañuy wër rek ba sonn waaye duñu gis saafara suñ borom nee na wa laqad axadnaahum bil azab fa mastakaanu li rabbihim wa maa yatadarraun nee na teg naa leen natt teg naa leen ay coono fii ci àdduna waaye nee na loolu taxul ñu dellu ci seen boroom loolu taxul ñu toroxlul seen boroom waaye dañoo continuer rek di wëri saafara ci yeneeni mbir ca loolu du leen jox saafara mukk mu wax ko ne ko na boole ci loolu di bari lu muy jéggalu suñ borom subhanahu wa taala di bari istigfaar astaghfirullah alazima wa atubu ilayhi istigfaar nag nit ki da koy wax di ko yëg ci xolam di teewlu li muy wax ci xolam du wax joo xam ne wax ju gaaw la yoo xam ne nit ki da koy wax nekk ci leneen nekk ci jeneen wax waaye nit ki day teewlu istigfaar di xam ne mi ngi jéggalu borom bi subhanahu wa taala di xam ne moom ab jaam la boo xam ne dafa fees dell ak ay bàkkaar dafa taqrib tilim lool ci ay bàkkaar yoo xam ne mi ngi koy def muy jéggulul suñ borom subhanahu wa taala suñ borom wax ne képp ku ko jéggul tuubal ko dina ko defal ci àdduna dund gu dal dina ko bànneexal ci àdduna dina ko defal lu baree bari loo xam ne mi ngi ko doon séntu nee na wut ci zikri yi loo xam ne moom lay taqool ci suba si ak si ngoon si ak si guddi gi ak waxtu wu muy tëdd loolu na taqoog moom mel ne lekkam ak naanam bal sax loolu moo gën a farata lekk ak naan ni nga xamee sa ci ni soo bàyyee lekk ak naan da nga koy yëg ne tey kat lekkuma wala tey naanuma noonu nga war a yëgee ci sa xol boo bàyyee say zikr nga yëg ne tey kat am na loo manqué nit ki bu demee ba yëgatul loolu rek war naa xam ne am na jafe-jafe war naa xam ne feebar na kon war naa faju ji nit ki bu demee ba du yëgati ne moom tey ay zikram li koy jegeel suñu borom subhanahu wa taala connexion bi mu war a am digganteem ak borom tey defu ko ca du ci yëg dara day jàpp ne lépp normal nee na kooku war naa xoolaat boppam kooku feebar na même bu yëgut ne feebar na feebar nee na kon na tàqoog azkar yooyu muy azkar yi ñuy wax ci suba si ak zikr yi ñuy wax ci ngoon bi te loolu kenn ku nekk da ko war a jàng ngir xam ko nee na muñ nag li nga xam ne moo koy gaar ndax faw dana am yuy gaar yu lay baare ci sa digganteeg yoon wi nga xam ne moo yoonu dëgg sa digganteeg yoon wi nga xam ne moo jëm ci suñ borom dana am yu lay gaar dana am ay pakk-pakk yoo xam ne ay bànneex la wala loo xam ne ay lënt-lënt la nee na muñ ci loolu su muñee ci loolu ba yàgg ci nee na suñ borom subhanahu wa taala moo koy defal tawfiq moo koy kattanal ba nga xam ne day bind li nga xam ne mooy ngëm yàlla ci biir xolam waaye nee na nag na xër ci mottali farata yi ci julli juróom yi ci biir ak ci bitti ndax loolu kat mooy kenub diine bu mu ko sàggane mukk waaye nag ne taqoog di wax baat bii laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim mbokk yi baat bii baat bu màgg la boo xam ne nit ki day deñ ci bépp kattan ci bépp pexe lépp mu wéer ko suñu borom subhanahu wa taala yow yàlla yow yaa am kattan yow yaay ki màgg yow yaay ki nga xam ne boo ma defalul tawfiq rek ma sànk yow yaay ki nga xam ne soo ma seetaanee teggi ma loxo tuuti rek ma alko kooku jaam bi da koo war a yëg ci boppam xam ne li mu nekk amul dara loo xam ne moom moo ko tànnal boppam amul dara loo xam ne ci kattanam la ko amee waaye ci tawfiqu suñu borom subhanahu wa taala dong la ko amee bu yàlla dindee ci moom tawfiq rek loola mën na koo yóbbee ci cànkute suñu borom subhanahu wa taala neem yonente bi la waxal ne ko walaw laa an sabbatnaak laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila yow yonente bi bu ma la saxalul woon dëgëral la kon xaw tuut nga jéng ci ñoom doon teelu tuuti la nee na nag baat boobu ci ngay mën a yëkkatee yu diis yi ci ngay mën a attanee yu diis yi lay teg baat boobu ci ngay mën a jàmbaarloog métit yi baat boobu ci ngay amee ay maqaama yu kawe ci suñu borom subhanahu wa taala muy laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim jàm bi denk ci bépp kattan ci bépp man-man lépp mu wéer ko suñu borom subhanahu wa taala moo tax yonente bi daan wax ñaan gu am solo muy yaa hayyu yaa qayyum bi rahmatika astaghith
aslih li sha'ni kullah wala takilni ila nafsi tarfata ayn. yàlla boo ma bàyyee sama bopp benn seconde rek bul ma ko bàyyee sama bopp. soo ma bàyyee sama bopp rek ma alko sama bakkan ndom ma wala seytaana man ma dee ma taxawu saa su nekk di ma tawfiqal saa su nekk ba may man di la jaamu. moo tax borom xam-xam yi wax ne téere yépp suñ borom da koo dëxëñ ci biir alquran, waaye alquran suñ borom subhanahu wa taala dafa dëxëñ alquran ci fatiha, waaye fatiha nag suñ borom da koo dëxëñ ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. iyyaka na'budu yàlla yow rek laay jaamu, waaye wa iyyaka nasta'in jaamu gi ma lay jaamu yow laa ciy dimbandikoo nga man ma cee dimbali ngir ma man laa jaamu. mooy yàlla yi may bàyyi tamit yow laa ciy dimbandikoo nga man maa dimbali ngir ma man koo bàyyi. soo ma dimbaliwul rek dinaa topp sama bakkan, seytaane dina ma mën a gañ. loolu jàmm bi saa su nekk da koo war a yëg. waaye nee na bu mu tàyyi di ñaan suñ borom subhanahu wa taala, di insister ci ñaan gi. ñaan dañ ciy insister, suñ borom subhanahu wa taala dafa bëgg kuy ñaan di ñaan du wax ñaan naa rek ba sonn kenn nanguluum. ndax nee na jàmm bi fekk yàkkamtiwul rek suñ borom dana ko nangul ñaan ca yàkkamteem mu da mooy ñaan naa ba sonn kenn nanguwul sama ñaan. na xam ne nag ndam mi ngi nekk ci muñ mooy tax nga am ndam. suñ borom subhanahu wa taala ba nattoo yonente yàlla Ayyub teg ko jàngoro joo xam ne ju yàgg la ju metti, suñ borom subhanahu wa taala ba mu teggee jàngoro ja dane Ayyub day nattu naa ko waaye fekk naa mu nekk muñkat. inna wajadnaahu sabira fekk naa Ayyub mu nekk muñkat dëgg. ni'mal abd Ayyub jaam bu baax la, ndax fekk naa nattu naa ko teg naa ko ay coono mu muñ ko. innahu awwaab kuy dellu la ci suñ borom subhanahu wa taala, ku bari la lu muy dellu ci borom subhanahu wa taala la. loolu la yàlla taggee jaamam boobu nga xam ne mooy Ayyub. nee na nag na xam ne wuññeeku ay jafe-jafe ak jafe-jafe yu teggeeku moo tiis ñoo ànd. bu tiis ñëwee rek la nga xam ne moo koy topp mooy yombal. wa anna ma'al usri yusra jafe-jafe boo gis ak yombal moo nekk ca wet ga. nee na nag kenn amut ab yonent wala nit ku baax ku mën a doon, kenn amut ay maqaama yu kawe ak ay daraja yu kawe ci suñ borom subhanahu wa taala, kenn amut ko ci lu dul muñ la ko amee. kenn amul ko ci ay noflaay, ci muñ lañ ko amee. moo tax suñ borom subhanahu wa taala bari lu muy wax ci alquran ne ñii li ñu am, ñi dugg àjjana li ñu am maa leen ko fayee ci li ñu muñoon. wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira, dafa leen a fay àjjana ci li nga xam ne moo taxoon, ci li nga xam ne mooy muñ googu ñu muñoon, loolu moo tax ñu fay leen ko. kon mbokk yi nañu bàyyiwaat xel dellu gu ñuy dellu ci suñu borom subhanahu wa taala, xam ne problème yi ñuy dund ci àdduna yu baree bari di lijjanti ay saafara feneen, bokk na ci li koy gën a saafara, bokk na ci li koy gën a mën a faj mooy nit ki dellu ci suñu borom subhanahu wa taala, daat koy tuubal raxas li nga xam ne mooy tilim yi nekk ci ñun ci bàkkaar, ci istighfar bu ñuy istighfar, jéggalu gu ñuy jéggalu suñu borom subhanahu wa taala. loolu bu ñu ko defee dana saafara yu baree bari suñuy jafe-jafe, dana saafara fe suñu feebar yu xol yi, dana nekk indi loo xam ne day indi naataange. mbokk yi yàlla defal tawfiq, yàlla bañ a bàyyi ak suñu bopp. yaa hayyu yaa qayyum bi rahmatika nastaghith aslih lana sha'nana kullah wala takilna ila anfusina tarfata ayn. allahumma ighfir lana dhunubana kullah diqqahu wa jillah wa alaniyatahu wa sirrah wa ma anta a'lamu bihi minna. allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna. anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhkhir la ilaha illa ant. ibadallah inna allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam ngir mu gën a mën a jëm ci kanam ngir mu gën a mën a jëm ci kanam. membre yi ci groupe dégg diine ci mbooleem ay sipooram ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di leen wax